Katan Jai, Senegal Jai, Gaiden Jai, Alburi Jai, Manga Doso, Biram Pendam Bay, Manga Yamangale, Chukali Njit Lai, Njit Lai Sare, Sare Jajan Jai, Jajan Jai Abudadar, Abudadar Sare Jai Buna. Ya galel buna bawa jolof mare nan buna ya bunum ten wa jolof nan ba rew mep nan demal njaayen du xam fak njaayen du japp bayyi njaayen du soppeku njaayen dina teral ku mu xamul njaayen dina dimbali ku mu tané njaayen du def lum la xamal ci lu ñaaw wax ko te njaayen du soppeku dedet mani bum len jaxal nono la mamam wax rek la dan def ñaayay mamam.